à ta finale pour aller c'est wara ba dem na keur waxuma dem na ndeytali 5-0 lay don 5-0 wala 4-1 5-0 wala 4-1 digante boros ak ki nga xamne moy jol bu sana boros mo ñu won ganaw ngeen bo ngeen bu lu xonkuli jol bu sana mom lañu jakar lol ale adna fe la ngeer xañ ñoo wela euro ka fi nga dollar kembeñ o feta feta nga kor ñi mando nge lamine badiouna yawe digante boros jol bu sana ni ci ndangaan sambu lay xewé oho quel final 5-0 wala 4-1 ndol bu sara lay taxal na la boros jeli nako boros jeli nako boros dalay dan 5-0 wala la ilaha illallah suma gara adoro ma ngi lay siar worna ko ndom bu pelanti wu lamb pelanti bi da koy dugal la ilaha illallah 5-0 loxo ba motna way ñi du ci jox.